ci kóllëre bi ñun patriote yi amuñu sa fay. joxe hélas. xam nga réew mi dafa amoon ñu taxaw tem rek bëgg diviser Sonko ak Diomaye ñun ñuy leen ñaar ñii mënu leen diviser yàlla moo leen boole ay xarit lañu ba tànn na jotee Ousmane Sonko dafa joxoon Diomaye Faye ñu naan non loolu du ci dara yéen da ngeen xamul nguur ak pouvoir lu muy def si nit ñu leen déedéet Diomaye Faye dafa bëgg Ousmane Sonko ba jël doom tudde ko ñu ne nag voilà li ñuy waxatee nga yéen xamu leen quoi xam nga ba mu koy tudde doom booba nekkul président de la république nekku ko de léegi moom président de la république la il est au-dessus de tout le monde xam nga moo jiite Sénégal gépp moo jiite Ousmane Sonko moo ko nommé premier ministre bu ko neexoon suba Diomaye def benn décret daal di koy dàq xam nga waaw tey dalay leer ni Diomaye su nekkoon président de la république te amagul doom su amee doom du ko tudd Ousmane Sonko gars yi day foofu lañ doon génn taxaw temm ne rek ñi ñaan ñi moom kii dafa war a jaar gauche kii jaar droite def nañ lu tout xam nga Diomaye dégg loolu écho boobu mu ñëw ci noppam soxnaam nekk di toll ci diggante mu ne xale bi de bu juddoo su nekkee góor ma tudde ko waajuru Ousmane Sonko bu góor su nekkee jigéen nag ma tudde ko waajuru Ousmane Sonko bu jigéen xale bi gën a àdduna Diomaye tëj seen gémmiñ jël xale bi tudd ko yaayu Ousmane Sonko ay seytaane toogal Diomaye toroxal na seytaane xanaa nag cette fois-ci di ngeen noppi Diomaye gën na confirmer diggante bi mais xam nga rek gars yi mënu leen wax ba nu noppi lii taxul ñu bàyyi de déedéet suñu xëyee xam nga lu ñuy wax voilà lii nag mooy confirmer ni Ousmane Sonko mooy gouverner dëkk bi parce que Ousmane Sonko moo ne ko tudd ko sama yaay Diomaye dem tudd ko yaayam Diomaye bàyyi yaayam jël xale bi tudd ko yaayu Ousmane Sonko parce que Ousmane Sonko moo koy exiger li mooy wan ni premier ministre bii moo ëpp pouvoir sax président non kii mooy diriger loolu la ñuy wax de foofu la ñuy génn pareegunu yàlla moo kassare seen xol yàlla moo wowal seen xol yàlla xam na ko non baadoolo tant que jubul miir bi ba mbëkk ko rek du dellu ginnaaw Diomaye Faye le président de la république son excellence ñun patriote ñoo lay remercier yaa am ngor yaa am kóllëre Diomaye Faye soo jëlee sa doom ji tudd ko waajuru le premier ministre Ousmane Sonko waajuram bu jigéen ñun patriote nga ko defal dafa mel ni sa doom jël nga ko nga tudd ko yaayu patriote yépp Diomaye Faye ñu ngi lay sant di la gërëm ci kóllëre bi ñun patriote yi amuñu sa fay. joxe hélas.